asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 balaa ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñeel jaloor yi nga xam ne suñu gaynde ñu ngi koy amal jamono yi foofu la ca bitim réew dañu ko doore fii ci Ligue 1 sénégalaise ak match yi nga xam ne jotoon na fi am ci weekend bi 4e journée la ñu doon amal jàmbaar dafa dal di dóor Casa Sport ñetti bal ci benn. AS Douane Sonacos dañoo match nul 0 partout waaye nag Dakar Sacré-Cœur AS Pikine 1 but partout la. Génération Foot moom Jaraaf moo ko fekk dal di koy patal benn ci dara. US Gorée moom dafa dóor Teungueth FC benn bal ci dara. Linguère moom dafa dal di daanu ci kanamu Guédiawaye Football Club 1-0. Synapse Excellence ak Stade de Mbour dañoo match nul 1 but partout bu ñu xoolee li nga xam ne mooy classement bi jamono bi nii la tëddee Teungueth FC donte ne ñàkk na waaye dafa dal di wéy di des ci bopp classement bi ak 9 points ndax ñetti match yi mu njëkk a joué yëpp da koo gagné. Casa Sport moo nekk ci ñaareelu place bi am na 7 points ànd ci ak Jaraaf moom itam 7 points la am. AS Pikine mi nekk ci 4e place bi 7 points kon jàmbaar ak ñi nga xam ne ñoo di Stade de Mbour ñoo ca topp ci 5e ak 6e place. bu ñu jógee foofu nag dañuy jàll ci bitim réew ak suñu gaynde yi nga xam ne jamono bi ñu ngi wane lu leer ak seeni club kii ci mel ni kii di Mbaye Diagne moom tey jii ku ñu ràññee la foofu la ci Super League bu Turquie ndax kat match bi nga xam ne ñoom doon nañu ko am ñoom waa Fatih Karagümrük seen diggante ak Antalya Sport Mbaye Diagne buteur la passeur décisif la maanaam dafa dal di joxe benn bal ñu dal di koy dugal moom itam mu dal di ci ñëw dolli beneen kon moom tey jii ràññee nañu ko loolu nag moo ko may mu am 9 bii yoo xam ne mu ngi ci tànkam ci 9 titularisation yi nga xam ne am na ko 7 bii la marqué joxe 2 passes décisives kon maanaam juróom-ñeent bal génne na ci tànkam ci juróom-ñeent jongante yoo xam ne dégg nga moom la dal di titulaire moom kii di Mbaye Diagne keneen koo xam ne moom itam ràññee nañu ko lool foofu la ca Super League ba Turquie mooy Mame Biram Diouf bi nga xam ne jamono bi mu ngi ci équipe bi ñuy wax Konya Sport ñoom nag tey ji dañ doon jouer seen diggante ak Trabzonspor waaye dañoo match nul 2 partout ñaari bal ci ñaar maanaam kii di Mame Biram Diouf nag moo marqué ñaari bal yi nga xam ne équipe am boobu am nañu ko xëy na sax ñoom amoon nañu chance ngir gagné waaye dañoo mujjee am li nga xam ne mooy carton rouge moo tax li des ci jongante gi xawoon métti ci ñoom waaye géré nañu ko ba dal di jeexale match bi 2 bi partout moom Mame Biram Diouf moo amal doublé ci jongante googule kon moom kat mën nañu wax ne moom jeexalagul voilà marqué woon na benn but fan yële ci gannaaw kon tey ji marqué na 2e ak 3e biwam ci Super League bu Turquie. Amad Ndiaye Diédhiou moom tey jii ngandi bii la dal di dugal foofu la ci Liga bu Espagne ci match bi doon dox diggante ñi nga xamante ne ñoo di Villarreal ak Real Mallorca moom nag dafa dal di dugg comme remplaçant 72e minute la dal di dugg voilà yàggul dara mu dal di dugal bii bu rëy boo xam ne benn volley la. voilà volley bu rëy la daal di dugal daal di dégg nga maam daane ñii di Villarreal ñaari bal ci dara kon Villarreal tey ji Real Mallorca daf ko fekk dëkkam daal di koy dóor 2-0 ki nga xamante ne mooy Nicolas Jackson moom itam dugg na ci match bi ci second mi-temps bi waaye taxul mu mën a dimbale équipe am boobu marqué wuñu benn but ci jongante googu la Amad Ndiaye Diédhiou daal mooy wax ci ndax but ba muy dugal moom la ñuy waxtaanee ba léegi. bu ñu jógee foofu nag Angleterre la ñuy dem ak la fa jot a xew tey jii ñu gis nag ki nga xamante ne mooy Unai Emery dal di joué li nga xamante ne mooy match bu njëkk ak Aston Villa ndax bi ñu ko appointé ba léegi tey lay soog a tàmbale liggéeyam waaye nag fi mu ko tàmbalee moo dal di am solo ndax kat daf doon joué contre ñii di waa Manchester United voilà foofu nag mu dal di ci am ndam voilà bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy résultat wu match yooyu ñii di Aston Villa ñoo dal di dóor Man United 3-1 ci match boo xamante ne nee nañu Aston Villa depuis 1995 ba léegi Aston Villa dalalul Manchester United dóor ko loolu moom bii mooy njëlbeen bi yoon muy soog a am depuis ñaar fukki at ak juróom-ñaar ci ginnaaw ba léegi Aston Villa mosul dalal ñii di Man United dal di koy dóor kon loolu nag dal dina xew tey te loolu mu ngi amee ci match bu njëkk boo xam ne kii di Unai Emery moo leen dal di tàggat voilà foofu la ci Angleterre. Southampton moom dafa dal di daanu ci kanamu Newcastle United Newcastle moo ko dal di dóor ñeent bal ci benn West Ham United Crystal Palace moo ko fekk dal di koy dóor 2-1 voilà waaye nag bu ñu xoolee geneen jongante gi nga xamante ni xëy na ñu bëre ñu ko doon xaar te mu doon dox diggante ñi nga xamante ñoo di waa Liverpool ak Tottenham Hotspur foofu nag Liverpool moo fa dal di am ndam maanaam ñaari bal ci benn Liverpool dafa dal di fekk Tottenham ca dëkkam dal di koy dóor 2-1 ñaari bal yëpp ki nga xamante ne mooy Salah moo ko dal di dugal bu dee biwu Tottenham bi kii di Harry Kane mooy ki nga xam ne moo ko dal di dugal foofu nag bu ñuy xool am na jàng tuuti ndax ñii di waa Liverpool kat bi ñu dooree saison bi ba léegi mosuñu fekk kenn dóor ko bii mooy njëlbeenu match boo xam ne Liverpool fekk ji ne dóor maanaam génn dal di am ndam loolu mu ngi soog a am voilà kon bii moo nekk premier victoire à l'extérieur pour ñii di waa Liverpool ci saison bile ci English Premier League bi lii nag ab jàngat la boo xamante ni bile ci report ñoo ko dal di def voilà mas nee nañ sa équipe bi bu fekkente ne day daje équipe yu mag yi bu ci mel ni Liverpool wala Man City gis nga ni muy toll day mel ni King Kong waaye daal buy daje ak équipe yu ndaw yi nga xam ne ci suuf la ñu nekk maanaam équipe yi gën a néew doole équipe bu ci mel ni ñii di Leeds United wala ay Nottingham Forest su boobaa da ngay gis day mel ni maanaam koo xam ne sedd bi da koo jàpp kon loolu mooy li nga xam ne bi la ci report moo ko dal di dégg nga maam biral voilà kon loolu nag am na solo bu fekkente ne bu janoo équipe yu mag yi moom dina mel ni King Kong rek am na solo tey daal wane na ko tey it wane woon na ko contre Man City tey ji nekkoon match bu métti nag foofu la ci London Stadium
Tottenham def nañu tout ngir jéem a égaliser ci match boobu waaye mujjul sotti di Liverpool ñoo ci génnee ak ndam comme ni leen ko waxee 2 bal ci 1. bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy classement bi foofu la jamono bi Arsenal moo jiitu ca kaw voilà am 34 points, Man City topp ci ak 32 points, Newcastle United moom mi nga xam ne jamono bi moom day dóoree rek moo ci topp ci ñetteelu place bi 27 points la daal di am. Tottenham kon fi mu ne nii moom mu ngi ci 4e place bi 26 points, Man United tey ji dafa daanu waaye ba léegi mu ngi wéy di nekk ci li nga xamante ne mooy 5e position bi 23 points. bu ñu xoolee nag fee nga xamante ne mooy ci Bundesliga moom tey ñaari match képp fa xewoon. Bayer Leverkusen moo dal di dalal dégg nga maam ñii di Union Berlin dal di leen dóor yu méttee 5-0 kon ki nga xamante ne mooy Xabi Alonso bi nga xam ne mooy seen coach bu bees bi kat mel na ni tàmbali na def li nga xam ne mooy liggéey bi ndax kat tey ji arrangé na lool ñii di waa Bayern Munich ndax ñii di Union Berlin ñoo nekkoon ci bopp classement ba ni mukk duñu wàcc waaye tey dóor yi mu leen dóor métti na ba nga xam ne dañoo mujjee sax bàyyi bopp classement bi fi mu ne ne Bayern moo nekk ca kaw dinañ ñëw léegi jox leen classement bi en tout cas Bayer Leverkusen moo dal di dóor 5-0 ñii di Fribourg dal di dóor ñi nga xamante ñoo di Cologne 2-0 foofu bu ñu xoolee nag li nga xam ne mooy classement bi foofu la ci Bundesliga bi jamono bi nii la taxawee Bayern Munich moo jiitu jamono bi ak 28 points nekk ca kaw ànd ceeg ñii di Fribourg jamono bi yéeg na ba ci ñaareelu place bi ak 27 points waaye Union Berlin gannaaw tëcc yu métti ñu ko tëcc dafa wàcc ba ci ñetteelu place bi moo dal di fay toog 26 points la dal di am jamono bi Borussia Dortmund moo nekk ci ñeenteelu place bi am 25 points kon loolu mooy taxawaay li nga xam ne mooy classement wu Bundesliga bi voilà dinañ ñëwaat ci yeneen match yi nga xamante ne mu ngi xew moo xam Serie A bu Italie ak li nga xam ne mooy Liga bu Espagne ak Ligue 1 française ndax dafa am jongante yu cay daw ci jamono bi mais dinañ ci ñëwaat jox leen li nga xamante ne mooy résultat match yooyu ak classement yeeg ci aju voilà kon di leen di wax continuer di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel.